بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. السلام عليكم يا mbokki taalibe yi mbokki jullit yi rawatina ci sama mbokk daara yi ma bokk daara mu daara Serigne Cheikh Awa Balla man maam Thierno Mbacke maa ngi del si di wax ak yéen ci lu demee la ma daa wax ak yéen rek loolu nag moo di bëggun feddali ko suñu taalibe ak suñu jullit ak suñu te doole suñu yar doole suñu teggin ba yëngu-yëngu yi am ci réew mi ñun ñoo xam ne ñun suñu wàll nekku ci suñu yoon nekku ci te du lu nu war yëngu-yëngu am fi tubaab ba tax sax man taxaa di génn ci guddi gi di dem ci jumaa jay wax lu diis ci ñun ñu ko wër la gis na suñu nit yi jëwat ñam lool te metti na lool ñoo ngi ko tuub ne di tubaale taalibe yëpp di tubaale mag ñi di tubaale gone di tubaale jigéen ñi te ñëpp góorgóor ba mu bañati am ndax loolu du suñu yoon toppandoo ko bokkal foo jëm àndandoo ko bokkal foo jëm ko bokkul aw yoon bokkul leen dëkk bu ngeen jëm doo ko toppandoo te dara war na loolu suñ tubaab loolu suñ mën taxawal doon julli àqan doon mor saay sax yi dégg ndigal di ko jëfe kon nag yéen waa kër Cheikh Awa Balla maa ngi leen dénk képp koo xam ne kii Cheikh Awa Balla nga yaakaar te na ak noo ci ajo ci moom maa ngi leen jox ndigal ci luy yàgg yëngu-yëngu yi ak yu demee boo leen ci dégg ci dara lu tuut ku aju ci kër Cheikh Awa Balla laa xam bàyyiwuma kenn bu muy wax bu muy jëf fu ñu koy defee bu leen fa teew bu ci seen njaboot bokk itam na ngeen doon ay taalibe te wéy ci ndigal te xam ne waxoon naa leen daaw ne suñu kilifa gi ne yàlla taal mu Cheikh Mamadou Mountakha kilifa gu ma tootu ndax kilifa gu lewet day jariñe waaye day gaañ te la day gaañ ci moom du jóge ci moom kon nag na ngeen ko wattu bu baax te teg ko def ko Sëñ Tuubaa ñu ko yàlla tànnale muy sunu Sëñ Tuubaa ñu def ko ci biir def ko ci biir te muy dëgg ci ñun tey déglu ndigalam te di ko jëfe tey wattu ay tereem te duñ digal lu ñu yàlla digal duñ tere lu ñu yàlla tere kon nag ñëpp tënku ci loolu yéen waa Tuubaa nag gërëm naa leen ndax mboolem maa ngi dégguma kenn ku bokk Cheikh Awa Balla ku ci bokk waaye loolu laa bëgg mu jëm kanam yàgg naa leen ko wax nekk Tuubaa te nekkoo ci ndigal amul benn njariñ te bañ fa nekk ko gën ndax boo fa nekkul te nekkoo ci ndigal loolu daal kenn ci Tuubaa waaye nekk Tuubaa di tuddoo tout Sëñ Tuubaa te nekkoo ci liñ lay digal bàyyi wala lay tere amul benn njariñ kon nag yéen ñëpp na ngeen tënku ci ndigal te xam ne ci suñu yoon ñëw ci yi xew ci jamono ji bokkut ak fii Sëñ Tuubaa moom ji ko yàlla dël bàyyi ko moom la ko saay ci baatin mu ñàq ko sonn ko ba yàlla séddee ko ku ci bëgg a sutul te dugg ci biir orum jooji danga ormal Sëñ Tuubaa ci wax ay ci jëf waaye du dëkk lu la neex wax du dëkk lu la neex def te nii ma ko wax ci yéen taalibe bi ay ci kër Cheikh Awa Balla te nekk ci biir Tuubaa foofu waaye mën a nekk muy Daaru Muxti muy Daaru Maam muy Sénégal muy bitim réew te aju ci kër Cheikh Awa Balla lii laa jox ndigal na ngeen sax ci jaamu yàlla suñu borom kem seen kattan di sax ci ndigal yàlla suñu borom di doo tere mi na ngeen sax ci ndigal Sëñ Tuubaa te di ko jëfi ci wéet ak wéetulu te loolu bu leen ci dugg ci seen yoon ne wax dëgg laa leen ndigal muy góor muy jigéen man kat fa ma nekkoon fer naan naa leen kilifa faaw damay am kilifa nangu naa ko waaye fa ñoo yar yilife képp lañ ma yilife wax naa leen ko ay yoon ngeen di ko dégg ba tey nag foofee fa laa ne su doon fa jóg mukk incha allah sëñ Mountakha mii nag na ngeen ko wattu te déglu la Cheikh Moussa Ka waxante woyam ba ci mbirum sëñ bi lu mat a jàpp la te wax mag ñi des koy jëriñoo non waxoon na ci woyam ne man làkk naa leen léebu naan way naa wolof ba kàlli leen way naa arab ngir bëgg ngeen xam Bamba yéen waa xarnu bi dal na wax ni mbirum Sëñ Tuubaa di maanaam ndox ku dem di ku sóobu ne mes bu génnee xam borom ku sóobu dox nawatub ndox bi yeewul lewat na ci ko wax na ci biir borom ku sàggan sànk faw te loolab te doo seetal doo xam borom wax na dara jël ko dëkk Tuubaa rek doyul de jiw ci ndigal rek ak ma ndigal Sëñ Tuubaa muy tax a jëriñ Sëñ Tuubaa te ku la fu ay jéem ci yàq ci sa bopp rek lay des kenn mën fa yàq dara war na ngeen ko xam lu saayir lu baatin kon nag yéen ñi ma sañ a waxal jox naa leen ndigal képp ku bokk Cheikh Awa Balla daal te yaakaar ko te aju moom ak yaa ak sa njaboot bu ma leen dégg ci lenn lu jaamee ak wii ci ndigal sëñ bi bu ma leen ci séen bu ma leen ci gis bu ci sama kenn laal loolu nag yëmaloo ma ko Tuubaa ak Sénégal gépp ak bitim réew fu waaye ma nekk te aju ci kër rek loolu laa leen digal
bëgg naa nag ñëpp fonk ko nii ma leen ko waxee te jëfee ko nii la ci des nag no kiilu ci yàlla noonu ko sëñ bi digale te bàyyi ko suñu bopp te yaakaar sëñ bi te ngoy ci moom loolu rek laa leen digal kon nag loolu mooy ndigal li ma bëggoon a joxewaat bëgg ko yeesalaat te bëgg ñëpp sax ci te des ñëpp nañ dem ci tool yi te liggéey yi koo xam ne kii faroogo te ji ni seenu rafet na ci tàmbali ñëpp faru mu fekk weeru tawlu lëndëm te ji dugub sëb gerte lu waay mën a béy na ko ñooy béy ceeb lu waay mën na te ngeen dem ci tool yi fonk ko te am ci jom te fa def yaakaar ci yàlla te wakkil ci sëñ bi gannaaw bu ñu wakkil ci yàlla ñu yaakaar barkeb sëñ bi te xam ne képp ku aju ci moom te dëggal doo rus doo rëcc waaye ri koy nan doon ay taalibe rek rawee na ci te kilifa gu leewat des koy wat noonu nag yàlla dañ cee natt ndax sax mun taxaa mi leewataan bu ko si topp du baax ci yow rawee na sax noonu waaye daal lu mu daal door ci sëñ Abbas mu gën a lewat ñëpp gën a teey ñëpp ci suñ kilifa yi dañuy mat wut man nag ma dellu ci raw sama kilifa bopp di sëñ Moustapha ab sëñ xam ne moo jiite kër Soxna Awa Balla nga jiite kër sëñ Mawla wala sëñ Cheikh Awa Balla gën a lewat ñëpp te gën a baax ñëpp kon nag kilifa yi mel ne boo ko yàlla tànnee da ngay yaru te am teggin te topp ci ñoom te di leen déglu te teey baax na yar baax na lool ndax dégg naa Cheikh Awa Balla sama sëñ bi tedd bu mu wax ne sëñ Tuubaa wax na ko ci lam ñoom na ko Cheikh na ngeen góorgóorlu ci yar te nangu ku leen yar te bu ngeen amee woon ngeen yar leen ndax yar kat santaane bi yàlla la te mënta ñàkk ndax yàlla lu mu la sant boo ko deful moom mu defal ko ndax boo yorul sa doom wala koo war a yar nee bu màggee faaw adduna yaral ko fi sa kanam wala bàmmeel yaral ko te ñooñu yar sa yar bopp ko gën yar ba adduna sa kanam sa njaboot sab yaru gën yar bàmmeel sab yaru gën waaye ñu yar mënta ñàkk ndax santaane ak yàlla la kon na ngeen dolli ko yar ak i teggin loolu laay fas yéene nekk man ci laa leen nekkuloo ku ci nekk ci laa nekk ku ci nekkul ku ci nekkul jotewul ak yow daal boo tuddee Cheikh Awa Balla yi jotewul ak moom dara loolu rek laa bëggoon a jotalaat ñëpp dëkku te fas ko yéene jëfe ngir yàlla te dem ci àll bi liggéey ñi ne ci bitim réew di liggéey yàlla na yàlla aar te sàmm leen te dolli seen kaaraange dolli seen susul ba ñu mën ñibbisi ñi dikkoon tey dellu yàlla na yàlla yóbbu ci jàmm te fekk fa jàmm yàlla moom fépp fu fay nekk yàlla na fa yàlla yaatal moom nga xam ne moom fépp te ko yàlla yaatal kenn mënu ko xatal fu fay nekk yàlla na fa yàlla jàmmat yàlla mi nga xam ne comme jàmmat kenn du la mën a waay fu fay mën nekk yàlla na yàlla suturaal te yàlla kum suturaal kenn du la mën a iddi yàlla yàlla suturaal julli yëpp suturaal adduna bépp te mbas bi mii nekk ci adduna yàlla na ko yàlla yëkkati mboolem réew ci yéefar julli te yéefar ñëpp nga ko ne tar sa bopp ba julli nu tala jaamu yàlla ndax mbas baaxul yàlla na ko yàlla jeexal ci jàmm ak salaam wasalaamaaleykum wa rahmatullah loolu daal laa bëggoon a leeral